noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen dalal jàmm ci chaîne bi di sàkku koo xam ne abonné goo nga abonné wu ngir gën a may doole chaîne bi bul fàtte itam nga aimé vidéo bi bu la neexee tamit nga partagé ko ngir mu gën a yaatu loolu lépp nag dafay dooleel chaîne bi. tabaski nag sunna su far la ci ab jullit boo xam ne day as gor te mu jàppandi ci moom kuy mukallaf rek mag ak gone ñoo ci yam waaye dina war ci ñaari xeet yi mooy ki nga xam ne dane mankat bu ma yàlla defalee nangam dinaa tabaski kooku mooy ku njëkk ki. ñaareel ba nekki ku jënd am xar wala boog mu yor am xar daldi ci jublu tabaski. iid nag ak bër la gu yàlla may jullit ñi. jële nañ ci Anas radiyallahu anhu mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama bi mu agsee Madina fekkee na leen ñaari bis ñu tey caaxaan moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallama mu ne leen ana luy ñaari bis yi ñu ne ko dañ ci daan fo maanaam daal ñaari bis yooyu dañ ci daan caaxaan ci jamonoy jaahiliya waaye ci noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen yàlla suñu boroom jox na leen ñaari bis yu gën yooyu. ñaar yooyu nag mooy bisub tabaski ak bisub kori. Abu Daawud radiyallahu anhu moo ko soloo. gàttu tabaski itam deesu ko rendi njëkk rendi yilimaan itam balaa rendi nig ba julli dees na lottal ginnaaw julli nga xam ne ku rendi li ko jiitu du doon am tabaski xanaa ak ndawal rekk lay doon. noonu la saxe ci sunna. am tabaski itam sañees na cee maye sañees na cee lekk waaye itam sañees na cee denc. noonu la saxe ci sunna. Al-Bukhari yi moo ko soloo. yàlla nee na jullil ngir sa boroom te rendi. bokk na ci li nga xam ne danañ ko def ci bisub tabaski mooy julli ginnaaw ba ñu dellu ca kër ya daldi lottal. tabaski nag sunna la su far yonente bi sallallahu alayhi wa sallama saxaloon na ko te daan na ko digle. muy sunna su far ci ñoñ Malik ak Saafi ak ñeneen ci waa Ahmad ibnu Hanbal. bu dee nag ci Abu Hanifa ñoom lu war la. lu war ca ñoom Abu Hanifa nag tekkiwul ne farata la. lu mën a am nag ñëpp dëppoo nañ ci ne dina am ci ñaari mbir. benn muy ko nësër niki nga ne bu ma yàlla defalee nangam dinaa tabaski. ñaareel ba ku xas jënd am tabaski wala mu yor am xar jublu ci tabaski maanaam xar moo jënd ni am tabaski la wala sax nga yor ay xar ne xar sàngam tabaski la. ci yooyu barab luy war la. waxtu rendi am tabaski loolu mi ngi dale ci rendi yilimaan nag moo aju ci ginnaaw julli gi ba jant di so ci bisub ñetteel ba. fuñ ko fi rendee rek mu baax budul guddi la ca gën nag moo di boroom rendil ko boppam. bu amee ngànt mu wutal moroomam jullitam te nga yéene yow ku rendi tabaskim jàmbur te amu ci ndigal kon du ko doy am tabaski te itam war naa fay boroom. am tabaski yàlla nee na ci alxuraan deesul am ci yàlla ca ndawal ga ak ca deret ja waaye nag dees na ko am ci ragal yàlla. suuraat 22 laaya 36. kon nanu jàpp njëkk yéene ju sell te yàlla rekk tax ci lu dul benn ngistal wala sax wanewu ci bëtu nit ñi. xar mu am juróom-benn weer wala at ak i fan ci li sax ci waa Malik te muy am kuy moo ci gën. bu dee aw bëy nag na am at ak weer ci waa Malik. xar moo gën topp bëy topp nag ak gileem. xar mu góor a gën mu jigéen bëyu góor a gën mu jigéen nag ak gileem itam naka noonu. juróom-ñaari jullit mën nañoo boole jënd aw nag wala gileem. bu dee xar wala bëy nag kenn du ko bokk xanaa tiyaaba ji nga ci yéene yi nga xam ne nanguwuñ ko ci am tabaski. bu benn béjjën dammee te wérul matul am tabaski ci waa Malik. bu wéree nag mat na ko. bu judduwalewul ay béjjën nag dara ñëw ci. buñ xaajee nopp ba ñett la ca dagg bu matee benn xaaj ba matul am tabaski. bu judduwalewul nopp wala bu gàtt nag dara ñëw ci. bu nopp ba xaree lu toll ci benn ci ñetti xaajam du mat am tabaski. buñ xaajee genn ba ñett la ca dagg bu matee benn matul am tabaski. bu ko judduwaalee nag dara nekku ci. am tabaski war naa mucc ci yii. bu mu yooy ba tey gémmiñ gi bu mu xasaw bu mu patt ba fees rawatina nag muy gumba bu mu làggee ba mu fees rawatina nag mu dam. ala kulli xaalin lislaam nag moom ak yombal la bëgg te mbooleem atte yi nga xam ne boroom xam-xam yi ñu ngi koy tëral dinañ ci sóoraale ak jàppandal lool ñeel jullit ñi. li nga xam ne dañ koy bañ ci ndawalu tabaski bëgguñu nga cay jaay dara ba ca der ba sax bëgguñu nga jaay ko. ku ko ñaan nag bañ may la ko mën nga koo jaay dara nekku ci. naka noonu itam dañuy bañ ku koy fees nga koy fay ca yàpp wa waaye mënees na ko caa may wala sarax ko ci. bu laajee ak fay ko xaalis wala leneen. bañees na itam bépp joxe ngir wareef niki tànku njëkke yeeli maam baatu feeskat ak yeneen yi ni mel waaye moo ngi aju ci yéene ji. booy sarax sa dëkkandoo
te bëggal ko sutura mën ngaa yéene sarax te woo ko ne ko am sa tànk njëkke ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nee na jëf yaa ngi aju ci yéene ku nekk itam la nga yéene sak pay te amaana it boo ko nee sarax mu rusloo ko ci kanamu njabootam mbaa sax mu tere ko koo jël rendi itam ab jullit moo koy def te doon ko am xel melo wi ci gën nag moo di mu tëral la muy rendi ci wetu càmmooñam te mu jublu xibla bu dee am xar mu tëral nopp ndeyjoor ba fa mu yam ca baat ba mu teg paaka ba wala bu amee téere baat mu teg paaka ba ca diggante téere ya bu ko defee bala caa teg paaka ba mu wax cim xelam ni fës na maa yéene daganal lekk yàpp nangam ci rendi gi ma koy rendi bu dee teg paaka ba mu wax bismillahi daal di koy dawal ba ñaari siddiit yu mag ya ak boliga lépp dagg bu ko bombee ba deret ja génn mu wax allahu akbar bu tegee loxoom mu wax rabbana taqabbal minna innaka anta samiun alim surat 2 laaya 126 bu dawalee paaka ba siddiit ya tàmbalee dagg mu teggi ko kon bu ko ca gaawee delloo des na ko lekk bu ko ca yeexee delloo nag te lor waralu ko kon deesu ko lekk te it bu mu bañ a tàggali baat ba bu ko defee it bu ko tee dagaan waaye bañ koo defe gën ngëneeli tabaski ci lislaam lu am solo la kenn mënu koo takk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamle na ni toqi deret yi njëkk a génn yàlla dina la ci jéggale mboolem bàkkaar yi nga mas a def jële nañ ci ibnu abbas mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xaalis dugaleesu ko ci lu gën gàttub tabaski ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bégal nañ ci ne xarum tabaski dina njot ci sawara niki moo ko njote woon bakkanu ismaila alayhi salaam amul lu jëf ju nit di def lu gën a neex yàlla ci tuuru deret ci bisub tabaski noonu la ko sunu maam Aïcha nettalee yàlla fayal ñu ko